golo yi vraiment ñoom seen civilisation ñun sax ay golo la ñu woon yoo xam dañoo doon évoluer rek ba faf nekk ay nit maanaam di ko damoo ñu koy wax ñëpp di ko wax nag àddina bépp ànd. waaw man loolu jaaxal na ma de. aw saaga la wu leen iblis saaga wu ñaaw wu iblis saaga humanité bi yëpp mooy ñi leen ay golo ngeen woon yu évoluer ba nekk ay nit. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. bu ko defee émission bi di nga noonu xaaj. waaw ngi toll woon ci. buntu seytaane. jërëjëf ak méthode yi nga xam ni. moom lay doxale pour pervertir maanaam pour yàq àdduna. pour yàq pas-pas. pour yàq diine. pour yàq ngëm yàlla. pour yàq nite. parce que combat iblis dama koy wax nañ bu ñu jàpp ni rek mooy. defal bàkkaar. déedéet wala sax génnal ci diine rek. kese nga am ca. ndax boo génnee ci diine te desee sa nite ba léegi amul li ko neex. amul lu ko neex moom iblis. moom iblis amul li ko neex. Allahu akbar. li mu bëgg mooy d'abord nga génn ci sa diine islam ji nga nekkoon. ginnaaw nga génn ci ak gëm yàlla. boo ci jógee nag nga génn ci ak nite. nga dem ba yemale sa bopp ak rab yi di àtte sa bopp ak rab yi comme di xew tey. gis ngeen golo yi vraiment ñoom seen civilisation ñun sax ay golo la ñu woon yoo xam dañoo doon évoluer rek ba faf nekk ay nit maanaam di ko damoo ñu koy wax ñëpp di ko wax nag àddina bépp ànd. waaw man loolu jaaxal na ma de. aw saaga la wu leen iblis saaga wu ñaaw wu iblis saaga humanité bi yëpp mooy ñi leen ay golo ngeen woon yu évoluer ba nekk ay nit ñun ñëpp ñu ànd nangu ko nag naan waaw l'évolution des espèces l'être humain bi ñuy nekk ay golo avec sans ou que avec que ou avec sans que en tout cas am nañ gennam amuñu genn ay golo la ñu woon après ñu luci ñuy développé ba nekk bi siak l'homme des cavernes l'homme cro-magnon l'homme homo sapiens nangam ba egg ci l'homme moderne subhanallah. ñun ñëpp ñu bëgg ci d'accord que signé ko te fekk ne aw saagal wala iblis doyalil yàlla bind leen ci loxoom bu tedd ba bind aadama melal ko ni mu ko melal ni man maa bind doomu aadama melal ko ni ma ko melal aadama maa tabax jëmmam maa ko fekkoon mu nekk ban ma tabax ko mu nekk jëmm ma jox ko forme bi ma ko jox ay tubaab di ko fa ni la déedéet ay golo ngeen woon yu évolué. subhanallah ñu nangu ko. erreur bu mag. erreur bu mag la. erreur monumentale la. ala kulli xaal. imaam Madiama. parce que yàlla daf nañu wax laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. wallahi. man yàlla maa bind doomu aadama ca dëgg-dëgg man yàlla laamul qasam laqadu taxqiq la. man yàlla mu voyé boppam. xalaq naa ñun yàlla. ndax kattan gi ak doole gi ak mën-mën bi. ñoo bind doomu aadama ci gën jaar rafeti bindin. ñu ngi ko bindee ba noppi ni teg ci wala qad karramna bani aadama mu teral ko wallahi teral doomu aadama wa razaqnahum fil barri wal bahr wallahi wala qad karramna bani aadama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila jël ko mu gënal ma ci li ma bind lépp wallahi aw nit di la gëmloo ne ay golo nga noonu. waaw parce que iblis loolu la ci bëgg. wal iyaazu billah. loolu moo tax kon iblis ku ba jar a bàyyi xel la. wallaahi ku jar a bàyyi xel la. ku jar a moytandiku la. summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaa'ikati usjudu li aadama. allahu akbar. maa leen jox forme man yàlla maa leen bind. maa leen mel ni ngeen mel. melu leen woon neneen. nekku leen woon ay till wala ngeen nekk ay mbëtt wala ngeen nekk ay golo nii ngeen masa mel maa leen ko melal. waaw ba pare maa wax malaayka yi nañ sujjóot seen kanam. loolu blessé na iblis. léegi iblis ne non yéen yàlla dafay indi kii rek yéen ay golo ngeen woon. yuy góorgóorlu ba nekk ay nit mu jigi seen geen bi dem ba ruus wàcc ngeen di see amatu leen ngeen di kaye ngi noonu ba mu jigi seen nopp yi wàññeeku ba toll ni mu toll ñu ngeen sëggee woon nii lemu mujj ngeen di siggi redressé wu ba fu mujj jub xocc ci taxaw noonu la ñuy accusé seen tànk yi ni mu leen ni ay loxo ay tànk ay loxo la woon mais dafa mujj mu mel mu jël forme tànk donc dañu évoluer xanaa kon ñoo tax ñooñu ñi gëm loolu te ñu gëm loolu ñooñu yàlla di prévenir di leen bàyyiloo xel naan leen yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbika al karim maa garraka bi alladi xalaqaka wallaahi yemu ci fa sawaaka wallaahi yemu ci fa adalaka yemu ci fii ay suratin ma shaa rakabak wallaahi loxo yi tàlli ca kaw bopp ba féete kaw nopp yi ubbeeku mu bënn ay bët gémmiñ gi tànk yi féete suuf cër yi war a féete suuf yi war a féete kaw kon lu la jor ba ngay wor sa bopp. xam nga imaam li lay wan ni. bind gi yàlla bind nit. ci waxin bu yàlla doon jël temps yàlla dafa jël temps am. di xool ni mu koy bindee. gis nga bopp nit
bu fekkoon par hasard la nit sosoo. nekkul ni bopp bi day féete kaw bopp bi mën naa nekk ci biir bi. dëgg la bopp bi mën naa ne ci ndigg li. dëgg la parce que hasard la amul ordre. dafa jékki-jékki garab gu son sax rek faf saxee nii rek am lu ko mu faf jëm la ne maanaam loolu mooy hasard. dëgg la loo xam ne nekkul lu ñu programme ni lii nii lañ koy jubal. effectivement mais yàlla dafa teg bopp ci kaw. teg xol ci biir dënn nëbbu ko fa. teg res ci biir nëbbu ko fa teg mbàq ci biir. indil la ñaari loxo yu wàcc. indil la tànk yu lemu. waaye ci bopp. nopp yi mënoon na sax dans le désordre comme hasard la. effectivement benn nopp bi ñëw ci dënn ndeysaan. beneen nopp bi ñëw ci jëbi. wala nopp yi génn ci lex yi. waaye fi mu nekk fii nopp nekk foofu rek la war a nekk foofu la jekkee. allahu akbar. bi fa yàlla defee nopp ba pare. dafa def ci biir nopp ay creux. gis nga li nekk nii ci biir nopp bi nii xóot-xóot bi. mooy canaliser son bi ba tax mu mën a dugg sa nopp correctement. bu dul woon ak lii maanaam nopp nii mu mel nii creux yi bu ko amuloon lii. pax yii nii. waaw di wër nii. waaw bu ko amuloon son bi ngay dégg du leer du net. su ma waxee wax ji du net du leer. day mel ni rajo bu yàqu boo taal. day mel ni rajo bu yàqu boo taal wax ji du noonu parce que son bi bu ñëwee day jaxasoo. mais daf ko wutal benn canal benn tuyau bu koy canaliser wërale wax ji dugal ko ci biir nopp bi nga xam ne son bi day intact. am na lu koy segg dugal ko ci sa biir. nga contrôlé ko waaw da koy canaliser. allahu akbar. maanaam lii bu son bi dalee dafay mel lu wër nii dugg ci biir nopp bi moo tax mu bindee ko nii lii moo tax nit boo daggee nopp yi taf. déggam dootul leer. la ilaha illallah. day brouillon day brouillé quoi dégg bi day jaxasoo day des parce que son bi ni muy ñëwee amul lu ko capté xam nga da ngay gis ñu defal benn antenne parabolique. boo xam day capté onde yi day capté lumière bi day capté son bi. parce que moom moo koy capté pour mën ko canaliser. moo tax noonu la yàlla daf ko def mu mel ne antenne parabolique nopp yi def ko noo xam day mën a capté son bi canaliser ko sol ko ci biir nopp bi mu intact. allahu akbar. mu indi ñaari bët yi fii ci kanam ba pare def ci ay yéen pour décorer ko. génne ci ay xeef pour que poussière bu wàcc mu mën ko téye mu def ko nag mu am réflexe sax gëmmu bu gaaw ak lu bu gaaw mu gëmmu ko bala moo yàqu parce que bët yi la mu génnee ci ay bakkan yi nekk fi ñu war a nekk di génnee ngelaw li mu defal ko gémmiñ def ci làmmiñ mu def ci ay cellules yoo xam ne yii ñooy ñam suukari yii ñoo xam xorom yii ñoo xam lu weex. allahu akbar. mu def ci 32 dents mu def ko ñetti xeetu bëñ les incisifs pour couper mooy bëñ yi ci kanam nga xam pour dagg la. des canines ay selles pour déchirer pour xotti. ak des molaires pour broyer ak ay dëgëj yoo xam ne pour yëy la. allahu akbar. nga xam ne kii yàlla daf ko defar ni am programme bi damaa bëgg mu mën a kàppati mën a xët mën a sàq. la ilaha illa benn bokk seeg sa morom. benn bokk seeg sa morom rôle. yàlla defee ko noonu gémmiñ yi bëñ yi kay mënoon naa sax n'importe quoi ba yëpp niroo rek. ànd ni cab yëpp nekk ay selles. mais déedéet yàlla daf ko def mu nel noo xamante ni si dafay mën a utiliser lépp day mën a yëy day mën a xët day mën a kët. allahu akbar. mu defal ko ay moustache génnee sikkim mu nekk bar bu mu taarale ko jëmm ci mu rafet mu génnee kawar ci bopp bi defal pay gi fa mu nekk fa la war a nekk imagineel pay gi bu nekkoon feneen musiba am mi ngi noonu yàlla def ko fi mu war a nekk fii rek la jekk fii rek la baax bu nekkoon feneen rek du baax loolu yëpp yàlla def ko. mbindum yàlla bi dara du ci hasard. dara du ci hasard nit ni la non. loo yaakaar ne amul solo ci nit rek am na ci solo. lépp am solo. tey moustache yi dafa lay protéger poussière bi pour dugg sa bakkan ba ci biir kawari biir bakkan pour loolu la. moo tax ñi dëkk ci àll désert da ngay gis dañuy am kawaru bakkan ñoo koy gën a am. ñi dëkk ci désert. boo leen seetloo ñooy gën a am kawaru bakkan. effectivement ñi dëkk ci àll bu naat bu verte nga xam ne bëriwul poussière boo seetloo du ñu bare kawaru bakkan. ok te seeni nopp léeg-léeg du rëy. ñi dëkk ci désert comme les sahéliens da gis ni seen nopp yi day rëy. effectivement mais boo seetloo ñi dëkk ci ay forêt dense forêt verte yi seen nopp yi du rëy day tuuti. lu waral loolu. parce que environnement bi ñu nekk. dafay canaliser son bi ñoom soxluñu nopp yu rëy rëy. pour dégg parce que si dañu nekk ci biir verdure ay végétation ay garab donc mu am benn protection bu fa nekk boo xam ni son bi boo nee ci biir àll son bi day dem normal mais boo demoon ci désert nga ne son bi du sori tuuti mu tasaaroo. parce que foofu amul benn lu koy daj lu koy téye amul lu koy bloqué. bu ko defee moo yàlla ni ko naa la defal nopp bu rëy mu nekk benn parabole boo xam day mën a capter onde yi pour mën a jël son yi pour mën ko. la ilaha illallah. noonu la yàlla bindee doomu aadama. loolu yëpp benn waay dikk ni la non ak ngolo nga woon rek guy góorgóorlu rek ba fa nekk nit. wala yaasu billah. loolu xaaj moo doon ñu yàlla bindee. iftitaax bi jërëjëf Imam Madiama fa tabarakallahu kon daal ñu gis ne yàlla mbindam gii. dañ ci war a sant yàlla. ala kulli haal.